Mama Aïcha. waaw yaa ngi defar. maa ngi defar bi. fu daxin bi toll. daxin baa ngi gos. ak kii moom xam naa léegi mu yegg si. tout est prêt. ok merci. Maimouna Anne laa doon laajte. moom ngay waxal ni. dama am sa yóbbante. yegg si. Khadim Gapou bijouterie Thiamène Frères marché HLM. ok. ok am na yóbbante pour yow. ok ok mais mën naa ko sa carte d'identité. kan moom moo ko jox. ah dañ ne mun ko wax. ah ok. Merci beaucoup. xaaral ma tamit ma jël sa numéro. waaw da ngay jël sa numéro téléphone. 77. waaw 77. 633. 633. 83 32. 83. 32. 32. waaw. waa Guèye Khadim merci Ok, beaucoup. merci beaucoup. waaw. or. allo. ah kon yow yaa yónni waa Thiam et frère. waaw waaw indi nañ ko. yow xër nga de lii dafa bari. waaw kontaan naa torop. waa d'accord kon léegi ok bisous. léegi ci xëru rek. Mama Aïcha. Mama Aïcha. daw sil gaaw. nan la lu xew. xoolal ak lim ma jëndal. léegi la ko waa Thiam et frère indi ci kër gi. xoolal ak bii. di bari na de. Maimouna kii xam nga lu mu la may. wurus la may xam nga ngalam. xam nga kon kii sàmm na kàddoom. te kii takk ko tax a jóg. musoo gis benn góor. ci jamono jii ku yëkkati or di ko may jigéen. kii de jëkkëri mbër la tudd bëri. kii de bu yeboo nga jural ko conteneeru doom. te sëyal ko ba génn télé bàyyi fa émission loolu rek laa ci xam de rafet na torop yàlla nay sa muur di sa njiglaay kilifa gi ñëw la waa Alaaji rafet rafetati duma la ko nëbb sañte nga de yaa ngi jong man àll bi yëpp macha allah. yii duma toogandoog yow ci kaw damay wàcc. déedéet Alaaji baa ma wàcc ci suuf. déedéet baa ma toog ci suuf kilifa gu toll yow ku ñëw këram day toog ci suuf tàllal ay loxoom ni ko kilifa gi ñaanal ma mu ñaanal la ñaan nga nangu. waaw Alaaji rek sa kanam gi belliwul dara de Alaaji xam naa li la naqari xam li la naqari moo tax ma def déplacement ak dérangement Alaaji rafet ci temps bi fi mu toll nga xam ne aw ma jot maa sacrifié wu sama bopp. yëg problème bi xew keroog te maa la woo ba problème bi dal la ma ñëw def comme ni tubaab di def demande moo excuse teg sama excusez-moi ci kaw taabal ji waaw ndaxte dama la woo téléphone par malentendu la may mun a jël gardien bu tekkiwul dara démb ak tey boobu dem teg ko ci buntu kër gi dégg naa mu lay boma xaka frustré ku xamul xamoo tey aw ma woon jot dama ni faaw mu ñëw baal la ak ci madame Ndour laa jógee ci la chic ma jaar fa fekk naa fa jali sax mu ne sa téer la bu la bëgg ndeysaan moo lay daal su ma nekk ci waay wax yaa ngi bëgg bëri la waaye daal man kilifa la ñàkk ma fayda mu jël si téléphone bi woo ma ñëw ñu may ñàkkal fayda waaw Alaaji Rafet ñàkkal fayda googoo ma métti xam naa man fi nga toll ci man Alaaji Rafet xool xasan na sa wokkay su ko baaraam jotu gudd Alaaji maa antenne la yow man dama laa bëgg dama la ñàkkal fayda soo fasee sa kanam gi nii duma la wax information bi jël ko daal banaa bi waaye na ba ñan nga ba kon ma jëlu sum-sum di jeex-jeex wala sax du ma jëlu sum-sum asib laay jëlu ni det
ñu robi ma. man de du ma la jullee. waaye yéen alaaji mi mer na di. waa Adja sama géej yaa ngi soog a yegg si. yow de laa doon naa jënd de. maa ngi nii rek. dañu yegg ci néeg. salaamaaleykum maman Aïcha. guddee nga de. waaye yow embouteillage u Dakar bii. boo jaar guddee maa lax moom laay génn nii. sama géer. kii nag paa bi ni mu la ko waxee na nga ko ne defee. yaa ngi may déglu. leen nag naa la ko xamal nee na moom rek moo ci war a lekk moom rek moo ci war a naan keneen waru cee lekk. Adja Fall jeex na xamoo nu may def. dama ko koy defalal ci assiette am mu lekk ci li ci des ma denc ko heure bu ma koy defalal jus rek def ko ci waaw. wuy ma. am na beneen secret nag bu ma la bëgg a wax. yére bi mu sol. waaw ba summi. na fexe rek ba ñaqam laal la yow dalay topp ni xaj toppee boromam. waaw baax na dinaa xool nu may def incha allah. ay si d'accord waaw. léegi xaar mais instant yoruma liquide. waaw maa waxoon léegi defaral naa la chèque 300 000 moo ci nekk comme ça nga retiré génn sarax affaire yi nga def yëpp. cey sama géer yow. lay yaa xam gën day géwél. man soo déggee li tax ma ñëw xam li tax ma jug dox samay tànk yi ñëw billaay di nga ma naw di nga xam ne ku la bëgg laa yow Fodé mi nga jàpp ni moo yëngal sa diggante ak Maymuna Fodé du ca lenn moo fa jaay paañ Fodé moo nga xam dóorul fayul yéegul ba sul ko daan Fodé tekkiwul dara démb ak tey Maymuna bëgg ko nawloowu ko moo sa fabee rek ay la ko def yow sax la gën a fonk Maymuna kay ki loqati bëtam temps yi jàmm tamaateem ba mu far mooy le pilibo de boo xooma Paris la jóge Paris la ko Maymuna jëlee indi ko mamito macro la leen mu nobanteeg moom yaa ngi dégg nobante gu sincère nag le pilibo moom nee nañ dafa boo yàcc la def di xulle rek ñu di ko financé loo jox Maymuna jox ko le pilibo lu ko Fodé jox mu jox ko le pilibo xaalisu Maymuna lay lekk du nitu dara mooy góor ñu rafet ñooñu nga xam duñ joxe ñooñu la léegi nag démb la ci laa fort ci woowu bay déglu ko maag moom Maymuna ñuy waxtaan mu jox ko bague de fiancé ni ko demande moi mariage takk ma le pilibo mu ne Maymuna takk ma Maymuna da koy takk. loolu de bu ko defee war na. muy war kat. bu ko defee kat war na. war na la ba pare Maymuna yàgg na laa bëgg a war de mujj alaaji boo yéexee ñàkk jabar boo yéexee dootoo ko defati man xam naa awma toogaay na dañoo naa ñëw jox la information bi nga fanaanoo ko. waaw mën ngaa dem. waaw alaaji góor kenn du ko daal maa ngi ñëw dem kañ. c'est que damaa yorul paasu taxi gisoo nii laa ñëwee nii bi may ñëw damaa dox daanaka. waaw mën ngaa doxaat delluwaat rek. alaaji boo defee loolu waa la ñaaw. léegi jox ma 2000 francs 2000 alaaji dimbali ma rek yoruma dara maa ngi ñëw. li ma la jox laa yoru. mën ngaa dem. alaaji rafet yow kafoo ngay jaay bon noonu boo bokkoo golo gi danga koo lekk dangaa lekk golo gi. ah lekk nga golo gi. mën naa wax dëgg kat. masarax yi moom comme que moom faaw ñu génne ko tey. kon jox la nga génneel ma ko. li wax bàyyi naa ci xel ma incha allah. d'accord ok. comme ni def noonu. merci beaucoup. waaw le frigo. Adja Fall sama géwél. ak kii mooy sama chéri ko koy ça va bien. waaye yow man naxaloo ma benn yoon kii mooy le frigo. waaw. cum jëlal lii. waaw ma ne kii mooy waaja dénk naa la ko nag. dégg sant wa. Diouf ñoo ko bàyyi Samba borom gaaña. yaa moom siin. moom Saloum fu la neex jàllal. Adja après naa la boole moom. déggal lii. sama ger gi lee tax duma la bàyyi jëlal lii. Adja ñu déggante. waaw d'accord ñu def noonu. merci. Alors toi ça va? Ça va bien. Très bien. kon tey daal dangay jël décision gàtte ma ah moo tax nga yónnee say or ñu ne déedéet waaye nga ñëw ak sa ay rose. lii yëpp xeeb naa ko. En tout cas kontaan naa sama xol sedd na de. merci tu sais que tu vaux plus que ça. ah en tout cas kontaan naa de. sama xol sedd na guy le plus beau. jàppal daal ne su ma la bëggoon 100 léegi yokk na ba 1000. ah bon. oh yow yaa nekk fii. ah bon. ah bon fii yaa fi nekk. kon c'est bien baax na.
naka tàngoor bi nag. tàng na trop mais bon léegi commencé naa ko tàmm ça va. kon baax na ko comme que yaa ngi commencé miin kay c'est bien loolu mooy l'essentiel. Ouais, da yaa bëggoon ñëw Sénégal. yow. ñëw nga ma rafraîchir la léegi. super. baax na. très bon. xam nga lu ma la toggal. non non. sa plat préféré. baadu daxin bi nga togg tey. bëxin mbëpp bu saf-saf. ah mais yow tamit anam. mu ngi ci waañ wi. waaw kon léegi looy xaar. bien sûr. moom nag dëxin du ko bokk ak kenn. yow moo tax ma ne indi ko gaaw. baax na loolu du benn problème maa ngi dugg léegi indil la ko ndax yaay borom. kon gaawal baax na. cin bu fees laa la defaral. waaw du nekk à l'aise nag dindi sa veste bi tuuti tàngoo. pourtant ça va. oh arrête dindi ko yow tamit nag. fi sa kër lay tam tu es chez toi. yow nag da nga jonge trop. dégg ko da nga jonge trop yow. dégg ko naan da nga jonge. c'est le plus beau. koo ko fi mu génn ci veste nag ku ko bàyyi. gis nga de. baax na daal. xaaral ma sol ko xool maa yow veste bi kan la gën a jàpp. da nga jóg taxaw nag. danga taxaw. moo ma gisee. pourtant ça va ah. ouais. maa yow kan la gën a jàpp. non man la gën a jàpp. bàyyi tooñ nag ma. waaw li ma la wax mais jàpp naa bon toi ça va tranquille. waaw baax na xaaral ma dem ci néeg bi ma vérifier xam. naa xam ñu ñaar kan la ci gën a jàpp. xati. après moom. ak ñu ma xiifoon yëpp. waaw. te moom. mais yow xanaa tu manges pas. yii man damay régime. régime. ah du yow keroog yaa ma ne dama pataa kay. man ma régime tuuti. waaye say ngay def waaye tamit. c'est très bon hein. saf na. yaa na trop. ah ma fekk na taal bi. non parce que lii. doo mos tuuti sax goûte na un peu. oui c'est bon. juste un peu. Bah tant pis. yow téléphone mu ngi sonné doo décroché. daarul def ma la kale bi tamit doyuma loolu ñaan xaalis donc. ah bon. kese. instant yi moom xaw ma jot kenn ku dul yow. elle est bizarre elle. ban heure a jot sax ban heure jot. yow xanaa déggoo ma lay woo sànq ba tey yow. dama doon wax téléphone ak kii xaritu xol dégguma la. gis nga sa affaire yooyu nga nekk man dama cee nekkul. te samedi bii passé gis naa benn bërëb wàcce la ci benn oto. bërëb gan du li nga foog du sama copain de kii la nu mu tudd kii Maymuna sama copine bi xaritam benn copain bu jógee Paris le pili boo. wax ma lu leer. le pili boo la copain Maymuna bu jógee Paris le pili boo boo. woolu Maymuna sa téléphone nga jox ma ko. Maymuna téléphone am gisoo moom laa doon mënu ma ko jot neen dafa dugg ci ñeexu dooma daa. doo ko jot man am naa numéro. déggoo li ma la expliqué dafa dugg ci ñeex. noppil dafa doy. woo ko ci téléphone bu ndaw bi ko. doo décroché. xaaral ma dem ci butu wuy téléphone de. non t'inquiète pas y a pas de souci.
Ça me dérange pas, moi. bàyyi ma dem kii rek, t'es sûr? Non, y a pas de souci, t'inquiète pas, c'est pas grave. allo. allo Maimouna waaw man la doomu Gétto non ma ne samedi bii passé dama gis benn bëri de wàcce daaru ci oto may laaj daaru lay seet wala yow. déedéet. yéen ñëpp a yem mais li ngay dund doo ko dund ak man dinaa la defal affaire yow daaru yow. dina ma rey di waaj yow da ngay kay. gën a tee ko waaye xool ko muy lëng dinaa la misu yow. dimbali ma damaa sonn ci doore yi ngay mel ni nagu 1 million yi ni ma naan naa la mis boo ma misee ma rago gaynde la yow bu ma la bàyyil feneen misil sa bopp nag bi nga allo waaw ma puce ça va naa def nag kontaan naa wax dëgg yàlla kontaan naa trop mamito war nga ma daal xarit li muy jëriñ moroomu xaritam sama xol sedd na lool sax sa frère de mu ñëw na ci kër gi de indil ma parure en or ma ne déedéet waaye mu dugg si ak bouquet rose am démb moom sama xol sedd na torop wax dëgg yàlla bégal na ma daal démb waaw d'accord ok kon dinaa la woo ci kanam ma fekk nga pare dégg nga ok à tout à l'heure. Maman Aïcha. baal ma rek dama laa soxla. maman nga baal ma de maman Aïcha. damaa bëggoon ñu waxtaan. diggante doom ak yaayam. man xam nga yow yaay sama yaay. waaw Akim. daf may waaj a jël soxna. incha allah bu ci yàlla àndee. te xam nga man mosuma sëy. xaw ma lan moo nekk ci sëy. ma bëggoon daal nga wax ma. jigéen bu ñu ko takkee. ban comportement la war a am. ci digganteem ak gorom. ak ci digganteem ak ay njëkkeem. jërëjëf Maimouna vraiment kontaan naa ci woo bi ma woo di ma laaj nii nga def bu fekkoon ne xale yëpp moom la ñuy def ñun kenn du lijjanti seen sëy ku la jiitu ci àdduna moo la ëpp expérience man daal lenn laa lay conseiller dangaa jóge sa kër yaay dem sa kër goro sa yaay jëkkër cër bi nga joxoon sa yaay ci biir kër gi boo ko joxee sa goro mën a nekk ak moom nga respecté say goro respecté say njëkke ndax seen kër bàyyi nga fa sa mag bàyyi nga fa sa rakk na nga doon dundeek ñoom boo demee sa kër goro boo defee noonu dinga fa mën a toog sa jëkkër bu ko indil benn problème bu ko teg lu mu mënul bul déglu te nga muñ waxi guddi bu ko wax ak sa jëkkër góor nag moo xale yam boo ko naxee li nga bëgg ci moom dinga ko am loolu rek laa lay dolli yow nag su ma tëddoon ba guddi nu ñëw ne ma Maimouna maye nan ko ba sëyi na sama xel dana dal ndax yar ak ay teggin rek nga ma woon moom laa gis ci yow foo dem ci àdduna dinga fa mën a nekk maa ngi lay sant nag di la gërëm yàlla na la fa yàlla may njaboot gu barkeel waaw maa ngi sant ani Maimouna Maimouna ci biir dootu ko defati ci maître Djibiwaar laa jóge du xam nga Djibiwaar maître dootoo leen ko defati yéen ñëpp waa daara loolu dal ci loxo sa yoon nekku ci lan moo ci sa yoon man bëgguma mag bu sob buy lijjanti ba nga xam lépp man dama laa bëggoon a wutal garab rek moo tax damaa gis rek sa loxo bi nga tax man maa la ñaan garab maa la ni maman Aïssa Samb may ma garab man maa la ko ñaan yow ma dama fooy xool ko mu mel ni Superman nii li ngay wax nii wax nañ ko ba pare kii day wut lu ma yow sax aw ma lu ma wax yow muy mun a mere naa la trop rejeté la rek laa mënul ci sama vie mais bu ma ko mënoon rek dinaa génn sama xol ci yow ñu tàqali ko àdduna ak alaxira ndax yow muy mun a suñ dee dem di dundul man ak yow di dund nga dem ba may rejeté ci sa biir vie dama laa war a ba
ndax yow may mun a boo demee man sama diggante ak yow ni ma mel ak yow bañ ko ba changé sa tur naan la xaritu xol amoo dara looy def lu dul jël sa bayu 1750 xaw ma 2500 teg ko ci buntu kër gi ni gàddu ñeena muy def ak ndigam lu bloqué naan daf may bloqué dootu ko defati naan daf may bloqué te yow yaa ko digal ma ñëw di dugg ci kër gi man dama ne woon sa dootuma fi ñëw nag man sama deretu xaritoo rek moo yëngu mais kon dootuma fi ñëw ak am lu ma lay wax si. xam nga lu ma la yëgal Seydou li mu def lépp maa ko sant. nga teg ko fan. ma teg ko fan yow xamoo fi ma ko teg. yow li nga def ci kër gi yow am nga leen rek loo xamante ne war nga ko wax yow kan moo indi sama problème ak Hakim kan moo fi indi faram entré ko ci kër gi ba nga am coow ak sa far ñu ne déedéet waaye Mbaye Diop fare Mbaye dugg ci biir kër gi may lijjanti loolu pare gu ma nga taxaw naan jëlal sax xaritu xol jëlal sa luju mi di ma mel ni ku may kokkale. ba tax Hakim mer ma ay fan. waaye lu sama yoon ci meru Hakim. may mun a jëndee nga ma la pilibo mooy dootoo ko defate nga jël ton ami tu as retiré ton ami pour ton amour mbëggee la tax nga retiré ton ami mais dootoo ko defate te kër gi lu fi mus a defaru maa ko defar lu mu fi mus a wax ci lu baax maa ko wax ba mu ñaw lu xotteeku ma ñaw dama ne woon banaa kër gi àdduna ak alaxira dootuma fi teg sama tànk mais sa bëyu 2750 bi dugg na ni rubba mbay ma bënoon teen dama koo porté plainte yow yóbbu añ dinaa la sonal defal naa ko bu yeboo nga woo ko téléphone ni ko plainte bi mu ngi ci chef de quartier bi nga dem jëli ko dañ koy tëj. Seydou lan la defal koy porté plainte. lu ma def kan ma gor looy suuri mais mun na da ngay ree dinaa ree Daaro yow Daaro ko yab dangay porté plainte am nga koo porté plainte ku la def lii wala dangaa teg na man nekkuma ci dëkk bi xaw ma li xew du doomu gétoo la def nii. bim lay dóor téléphone baa ngi ci sama nopp yow tamit nag nga koy jiñ Seydou yow kay ki nga war a porté plainte porté woo ko plainte Seydou nga ñeme woo booy gétoo. ok j'ai tout compris may mun a yow yaa ma mixé ak doomu gétoo yow la parce que yow xam nga ni dil la xam nga ni yàgg na noo tegante dil bi la doomu gétoo woowee rek waroon nga doon nandite koromp ni ko allo parce que man maa ko ni dañu def ma gis ma wàcceeg sama far ma ne ko faru may mun a la ma ne ko la pili boo la mu woole naan la may mun a ki Daaro àndolan keroog kañ la doo ko nit sama far la duma ko wax xalaat lu tax doo ko wax xam nga lu ma la yëgal daal sama bopp ma la gënal du bañ naa la Hakim du toog fii ma am problème ak moom barki Dembo Ndiaye juboo ak moom mu bàyyi ma xel ma war a jóg dem wuy ji téléphone mu ne ma naa toog fii parce que moom depuis lors daf may soupçonné ma toog fii di confirmer naan kooku sama far la pour lan sama diggante ak Hakim yàq te man ma nekk ci tànku sëy xalaatuma ko tey xalaatuma ko suba. yow kon Hakim dalaa bloqué woon. lépp li boobu moo la bloqué nga toog mu dóor ma nangu. du yow yaa nangu mu lay dóor. kon kay dëkkal ci mu lay dóor chaque jour. soxla lu nga koy porté plainte. nangul mu lay dóor. ma porté kan plainte. doomu porté kan ku doomu gétoo. xanaa loolu mooy porté plainte sa àdduna ñoo rey ma mën nga bëgg a tula gis bëgg ma dee ma yóbbul ko plainte bi mu dóor ma jaasi ma dee kii di bandi suuf pont Colobane di sefte bandi cooki fee lay dee nga xam ne ma porté ko plainte ak bu ko. may pare na xaar ma dem jël sama saak. ok. moom ci dëkk bi dañ lay abal ci dëkk héberger la ci kër nga defe ne yaa moom kër ga di dóore. dof yi sax dóoree tunu dëkk bi léegi loi la am bu mat sëkk jigéen doo ko laal laa taqare bu zina doo jege bay laal nga naan da ngay dóore man xale biru bii miin réew mi nga dóor ma dénoncé naa la de yow de dañ lay tëj damm ca caabi ja certificat médical laa defarlu 45 jours ñu tëj la ci kaso bi ba fàtte la fa def la paquetage nii paquetage laa góor ñi doo yëngatu doo bougé dootoo dóor jigéen jigéen loi bi daa tere ku ko laal Jibril waar laa lay boole mu lekk la yow. nañ dem yow moom jàppal sa bopp nii dégg nga bu teyee ñu rukk la bu subaa ñu wal la yow far buy dóore moom yaa ko dese sa nga tëdd fii naan xeraw ñu dàmp la. sa yaram daa tëj yéen ñaari dinaa leen dàmp ndax dinaa leen dénoncé. ci réew mi laa dëkk xam lépp di def lépp dinaa leen dénoncé boole leen ak bant du xam naa ni mu demee. allo waaw le plus beau ma ñëw sa bureau mbaa jàmm waaw d'accord maa ngi ñëw ok Seydou dama war a jaar bureau ak kii ne ndax ma soxla léegi dañuy ànd ci tali bi ma jëlee la taxi nga jot ma sama kër bàjjan après maa ngi ànd ak moom ñëw dégg nga amul problème. Massa la ilaha illallah. Massa tuddal yàlla nag yow te naan potu ndox yàlla dina ñëw te ànd ak bàyyi man jaaxle naa de jaaxle naa ndax li ma mënoon yëpp def naa ko nit feebar nga mën nga yenu yóbbu hôpital ñu faj ko yóbbu naa ko hôpital ñu ne ma faaw ñu sampal ko biteel docteur bi mu insisté ci biteel lu bari sax dama doon xeex ak moom ci laa ko dóor pes ba mu paralysé moom docteur bu ndaw bi 15 biteel gi nga fi nu bënn ni 19 biteel sax la fi def man ko yow bu rey gi jàmm ji ngay ba jam yaram bi nii muy neewi rek ci la ko tas te taxul mu wér
moo tax ma xaw ma ndax lii kii feebaru hôpital moo ko dal wala feebaru sëriñ la moo tax ma récupéré ko indi ko ci kër gi ci laa woo Baye Omar Diop ma ca pastel mooy Baye Omar Diop bio naturel ma expliqué ko cas bi mu ne ma kooku feebar moo agressif feebar bi dafa féroce il faut nga indi ko ñu xool luñ ci def ma ne ko ñaata nga koy fajee mu ne comme feebar bi moo vulgaire nan ko jox 150 000 amuñu ko fu ñu koy jëlee. moom sax man balaay loolu sax dafa jeex. mu yow kii dafa souffrance dafa féroce nga ma dafa maigre kii lekkul dafa faiblesse buy jug di taxaw di daan. waaye man de fukki junni laa génnewaale. fukki la. fukki junni. yow man la 150 loolu tax ma wala téléphone pour nga ñëw di 150 000 la ko fekk ngeen bëggante bu dee nu ngeen di seey. waaw xam naa 150 000 nga wax dama bëgg a jox fukki junni yi après dem liggéeyante ñaar fukki junni yi. ah kon xanaa nga gaaw. waaw xanaa nga gaaw fukki wala nga envoyé ma ko bul ñëw ndax man damay dem rangi bi yoon léegi xam nga jox ma fukki junni yi. loo gaaw ma xeeb ko envoyé ma ko massa su ma la woowee ñu la dee na nag bu ko wee. maa dem dey si. maa nga dee mis la. waaw bul wax loolu. mën naa dee de. gaawal rek te nga yónnee ma bul ñëw de. ki dafa gën ñi dee mu naan ma mara dee mis. dara naa la trop ak sëñ bi mu bu mbàq mi. jugal dem yow kontaan ci man. kontaan naa wax na ko bari ba mu jox ma 50 000 nee na li ci des mu ngi koy réglé ma ne ko nan ko envoyé ba mu ñëw. dafa nga kay boo ko léegi mu dikk. oui kase naa lu bon kii de xam nga lu muy nuroo bëri bu yàqu ndox ma tóoroo mere naa ko trop xam nga lu ma ko wax. fii lan la solal kii nag fii di set. di ko sa feebar bi moo agressif. dafa agressif vulgaire bi rek. bàyyinte leen kii yoroo bii moo tudd nan moom. S7 moom S7 yi na di. ah macha allah la fet du ma la nëbbu nag li fi xaw. kii mooy gën a jiili. comme emploi ba ñu wax ko li fi ne rek. bëggante nan nag ba neex da koy takk. waaw téléphone yi dañuy jël rek di yóbbu di may suñuy mbokk di may suñuy xarit. léegi nag ma bëggoon laa xamal ni. préparé wuti liggéey dañ leen di dàq. day tooñ dàq dañuy fóoti wala ñu naan ñu taw sutura bàyyi sutura kon di ngeen torox de. ça va jiili ña nga ca ñoo nga ca. wala sama chéri papa. aka ñëw na bante. man kay ñeenti téléphone laa bëggoon ba juróom sama yaay mi koy jëndal téléphone bàyyi li nga Sari Diagne ak Fama dañ ma doon ñaan téléphone maar doomu caba daf ma doon ñaan bari na daal ñeenti ba juróom bay mbalak rek ku la ni may ma ay téléphone ma may la ni fekki noppa may mën a mu jonga mi ba yàq ëpp na dinaa la ko may koñ bii nag fii Colobane dégg naa koñ Sénégal jàkkay neen la fooy taxaw nodd Colobane ci raw xëccal ñetti imam ma may la may mun a kii takkul kenn xanaa ay wax day siburu kon déggoo ma doomu day de kii nee naa la takkul kenn sa frigo bi kii fu mu toll ak kii di CSB ku muy takk ngay bañ moo ma tiital dafa ragal aawum bëgguma góor gu góor su pare rek pare na góor goo gis mu ragal aawum day micré day tuuti sama frigo bi fan la toll ak télé bi jarul yow kaw mi nga woo day ñëw yow koo woo mu ñëw koo bippe mu ñëw doo ko defat man kay jox ma téléphone yi ma digoon rek Sénégal dem terriblement moom moo ne woon jëlal téléphone may sa yaay may sa xam kon daal ñëpp a teg frigo bi ak télé bi dugal naa ko ci oto bi. ok merci beaucoup désormais saa yu mu soxlaa rek naa ma leen boole may mun a woon pour nga yóbbul ko ay bagages incha allah. kii du ay ak yande. man tey laa bàyyi àdduna. oto ñii seen kër laa jógee léegi yande mii ñu takk bopp bi ñu ne hôpital bu ne yóbbu nañ ko fa. ñu ne nag ci maamani la ñuy dem laaj ma fanweeri junni fukki junni ya ma yoroon ma jox leen ko ñaar fukki junni ya ma la doon laaj ñoom laa ko doon yóbbu ñii jóguñu. ji bi moo may tooy. moo may testé xool fu ma toll ci moom xam naa moo tax mu teg dil ak chauffeur am. déedéet ji li buy ma bul di fooyee nag jigéen boo ko bëggee naan dañ koy testé ki si tes rek ki tur. dama ne seen kër laa jóge léegi. yow ji yow may ñu. yow ji da ngay kaf wala lan la. yow ma teg na yow yaa nekk fii di testé kii di continuer di am lu muy wax jiidu xoolal xam nga lan am na yenn yoo xam dafa rafetul sama diggal non am na yoo xam dafa rafetul sama moom amul li muy wax dara daf ci amul nan kan moom fi dama tudd ayaa man damaa tudd yaa wax dëgg moo ma tiital ba pare yow sax nan lan lay doy verre yi mel ni pare-brise oto muy def sama dorom bu jot bi muy mel ni ku wàcc liggéey moom mi moom min kuy wàcc liggéey ak lu seereem yow da nga war a nopp yow sëñ bi nag yow yow sëñ bi yow li ngeen di def baaxul de may ñi nii rek la ñu mel nag fu ñu fekk diggante rek yàq ko yow xam nañu danga maa amal njëriñ dama laa bëgg nga bëgg ma bul seetaan kii def yi jiili mbëggeel dafa am suñu diggante dàqal kii chauffeur la na nga ko dàq man daal ànd ko frigo beeg télé bi dama leen ko yóbbul dama ko yóbbu kër gi ñi jubul li la nan pour ay dëgg ay kii lu ko def yow xoolal def loolu waaw xam nga yow non déglu ma rek déglu ma xam waaw xam nga lu ñu def nañ yëg ci bureau bi ci kaw ñu waxtaan suñu waxtaan yi dinañ jubóo bàyyi la ngeen jiili yow tam lii lan jiili man dama laa bëgg nañ dem ci kaw nañ
Bon téléphone yi ñu may kii tax ma expliquer la. jox ko téléphone. Qu'est-ce que t'as? ma da nga xam borom boutique. Bah non, même pas. dama fi jaar tey suba ma ne xam fi jaar dina la fi dara. Pourquoi? C'est bizarre. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Ça monsieur. va, grand, vous allez bien? Allez-y, table nañu bëggoon pour sama soxla. am na waaw Issa kaay jël. Tu vas essayer de voir. Ça va, non, ça va. Allez-y, table nañu bëggoon pour sama soxla. Bon, faites-nous des propositions et puis on va voir. Essaye de voir, comme ça tu vas choisir. Celui-là, il est bon. bii baax na bàyyi ma. Ah, c'est bon, c'est super.